السلام عليكم ورحمة الله. ñi ngi woon tàmbali risaala bi nga xam ne wala lettre bi nga xam ne moom la Sidi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu yónnee ki nga xam ne buur la woon. tagg na ko nag ci ndorteel li jox ko xàq ji nga xam ne moom la yelloo, nga xam ne mu ne li ma jublu ci ki may waxal aani bi dalika amir al muminina, ki nga xam ne mooy amirul muminin, mooy buur bi nga xam ne mooy yilif jullit ñi ci jamono boobu ci réew ma. xalifata rabbil alamin buñ ne mooy amirul muminin rek mooy xalifa yàlla ci jaam ñi. seydina wa mawlana fulaan ibni fulaan al sharif al asil, nga xam ne nag kon ki muy waxal mooy buur ba ci jamono jooju. am nañu wax ne ci yeneen nusxa lañ fa bind mooy seydina wa mawlana suleyman ibni muhammad, maanaam mawlaay suleyman ci boobale jamono, maanaam mooy buur bi nga xam ne moo jiite woon Maroc ci jamono jooju. moom la Cheikh Ahmed Tidiane di bind lettre di wax ak moom ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyoo boobu min kaatibihi mi ngi jógee ci ki bind lettre bi ilaykum jëme ko ci yéen. kooku mooy kan mu ne al abdul faqiru ilallahi, jaam bu aajowoo bi boroomam, ahmad ibni muhammad at tijani al hasani moo lay bind lettre bi. hada wa nasalullaha laka, ñu ngi lay ñaanal yàlla sun boroom, jallat azamatuhu wa taqaddasat asmaa'uhu wa sifaatuhu, yàlla màggaayam weesu na dayoo, ay turam ak i melokaanam itam sell na. ñi ngi lay ñaanal yàlla an yu diima ala sayidina, mu saxal ci sunu sang bi di buur bi awaasifa riyaahi nasrihi, maanaam uppuk ndimbalam ak jàppaleem, ngelawi uppum ngelawum jàppaleem ak ndimbalam moom yàlla na ko upp ci sa kaw. wa an yaxullahu, yàlla na ko yàlla dugal moom kilifa gi buur bi fi riyaadil huda, ci jardin wi njub, mahalla tawfiqihi, maanaam te foofu mooy palaasu tawfiqu sun boroom, wa tasdidihi ak jàppandalam. ñu ngi la koy ñaanal yàlla dugal la foofu. wa an yamla qalbahu, yàlla na yàlla feesal xolam itam bil xawfi min allahi, ci ragal yàlla sun boroom, fi sirrihi wa alaniyatihi, ci bu wéetee ak bu wéttalikoo. loolu ñu ngi koy ñaanal buur bi. fa inna tilkal martabata, ndax martaba bi nga xam ne ci la nekk, ma saida man saida fi daarayni illa biha, martaba boobu nga xam ne moom la ñuy ñaan yàlla mu yéegale ci ku mos a texe, kenn mos a texe ci ñi texe ci àddina ak alaaxira lu dul ci dañ la aj foofa nga xam ne ku texe fa lañ lay aj. ñu ngi lay ñaanal yow en tant que buur bu yilif jaam ñi, yàlla yéegale ci martaba boobu. wala faaza bi ridallahi man faaza fi dunya wal axirati illa biha, ku làq ngërëmal yàlla ci àddina ak alaaxira doo gañe àddina ak alaaxira lu dul ci martaba boobu. mu ne wa yaalaha min martabatin, yéemu naa ci martaba boobu nga xam ne tarqa bil abdi mooy yéegee jaam ila awji malakil maali, ca njobbaxtalal kawe la koy lay aj ab jaam. wa tutahiruhu, di ko laabal min razailil axlaaqi, ci jikko yu suufe yi, allati tahbitu bihi, maanaam nga xam ne jikko yooya, jikko yu suufe yi ku ko lamboo da jikko, xam nga jikko dafa war a naaw ak yow wala mu jëm ak yow suuf. martaba boobu nag ku ca yéeg say jikko dafay kawe, yéeg nga yéeg ca fa kawe yam,
waaye mu musal la ci jikko yu ñaaw yoo xam ne boo ko ràngoo woon day wàcc ak yow ilaa xadidi littisaafi ba nga àgg ci suufek mën a jikko woo bil awsaafi radiyati ci jikko yu ñaaw yi albawaali yi nga xam ne day xasa ràbb innahu waliyu dalika loolu ñu la ñaanal yëpp ay ñaan la nag day ñaanal yàlla mu defal la ko waxagul li muy wax ak moom faaw ñu xam kon buur ak kilifa bu ñuy wax ak moom wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ñu war ko wàccee ak li nga xam ne buñ ko ñaanalee bu amee njariñeel jaam ñi yëpp lay doon ñu ñaanal ko kon foofu dafa war a maanaam ñaan yi dafa war a bari war a takkar naa si xàq ya nga ko war a jox itam da nga ko war a jox ba mat sëkk loolu ci am xel mu yaatu ci la bokk wa baadu mu ne gannaaw loolu nag fa alladi usika bihi li ma lay laabiire nag te maa ngi la koy laabiire gu jotal moom laa lay dénk bal hiya waajibatun yemuñ ci luñ lay conseillé ngay xool ba xam def ko kii loolu dafa war man xaalafaha halaka te loolu képp koo xam ne dafa wuuteeg ndigal boobu dafa wuuteeg dénkaane boobu dafay alku wa huwa alkatmu amma zakarnaahu laka qablu mooy nga nëbbu ca la nga xam ne waxoon nañ la ko maanaam Mawlaay Suleymaan ci li ñu xam ci taarixam moo jiite woon réew ma waaye nag bu mu amee ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ak jokkoo nag dafa mujjee jàpp tariqaam Cheikh Ahmed Tidiane am nu mu ko sóobee ba woon ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqadatan dégg nga ak yu baree bari am itam ay mbir yu mu koy jox fu loolu nag la koy junjël fii nag ne ko lañ waxante woon wala la ma la joxoon loolu nëbbu ko dafa bokk ci li nga xam ne dafa war képp ku wuuteeg loolu da ngay alko summal katmu mutlaqan min ghairi istithna maanaam nëbbu googa nag amul seetee amul naa ko woon diw wax ko diw na ko diw xam waaye bu ma ko siiwal déedéet fal asraaru ndax lasraar maanaam mbir yu ay secret quburuha maanaam bàmmeelam maanaam fañ koy denc mooy sudurul ahraar maanaam dënni gor yi mooy bàmmeelu secret yi man ngaa wax itam ne wal asraar itam quburuha fañ koy denc sudurul axyaar mooy dënnu ñu baax ñi wal asraaru quburuha sudurul kibaar lasraar itam ay secret fañ koy denc fay bàmmeelam mooy dënn ñu mat ñi ñu mag ñi kon da ngay fexe ba nekk ñu bokk ci gaaya nag qaala baadul kibaar kenn ci ñu mag ñi dafa wax ne asirru indiya fii baytin lahu xalaqun daat mafatixuhu wal baabu maqfuulu secret ci man secret li ma tuddee secret man mooy loo xam ne dama kaa dugal ci néeg boo xam ne dañ koo tëj caabi ja réer te néeg baa ngi tëje ba léegi loolu moom walaysa yaktumu sirran gayru di karamin wa sirru inda li amin naasi mabdulu mu ne kenn doo gis kenn muy denc ab secret lu dul ku tedd nit ñu doy di ñépp fu ñu amee secret dañ koy tasaare waat kon la ma la jox mi ngi koy junjul loolu dégg nga walladi tasmau fi lwasiyati li nga dégg nag ci wasiya bi annahu mastaghna an alwasiyati gayruhu maanaam kenn mënu koo doyloo mënu koo ñàkk xam dénkaane yooyu la karimun wala kaamil ñëpp nag dañ koy dénk même boo matee dañ la war a bàyyi loolu xel léegi nag loolu mooy wàllu secret ba ñu waxante woon man ak yow ma ñëw nag ci dénkaane gu ma lay dénk en tant que buur te loolu la ñu war a dénk buur bu nekk ak kilifa gu nekk gu jiite i'lam na nga xam ne anna allaha yàlla sunu borom subhanahu wa taala qad wallaaka dénk na la amra xalqihi mbiri jaamam ñi dañ ko teg sa loxo wa tamanaka ala bilaadihi wa ibaadihi yàlla wóolu na la ci dëkk réewam mi ak jaamam yi ko dëkkee fa anta kon yow aminun min umanaa illahi fi bilaadihi fi bilaadillahi wa ibaadihi yow maanaam ku ñu confié nga ku ñu dénk nga ku ñu wóolu la ci ñi yàlla wóolu ci ay dëkk réew mu nekk am na ku fa yàlla wóolu am ñum ko sas am nangam kon yow fii yow yaay aminullahi fii
wallahu saailuka yàlla dana la laaj itam ëllëg an amaanatihi dénkaane bii mu la joxoon jaam ñii yilif yi nga yilif nii ëllëg da nga taxaw yàlla laaj ne ne noo demee affaire wa an ma faalta fiha ak loo ci def kon nag en tant que buur fahdar min allahi moytul nag yàlla an yejidaka mu fekk la farratta nga sàggane jaam sàggane itam yiñ la dénkoon aw ishtagalta an amrihi bi laibin wala mbir yi nga xam ne jox na la ko ngay dem di fowee ka caaxaan ba sàggane ko lakin takmil al amri ala kulli min kulli wajhin matal lépp nag ba 100% nag laa yustataaw loolu kenn mënu ko bi xukmil waqti wal xaal ndax waxtu wi ak xaal bi sax moo joxewul nit mën a matal lépp moom kon ke wa adamil musaa'ifi ak loola mën a dimbali itam moo fi dul nekk pour 100% bi mën a am wa adamil qaabiliyati lil xalqi xatta mindeef yi nga yilif sax pour nga mën leen a wommat bañ jëm fi nga bëgg a jëm 100% loolu du mën a nekk loolu waxuju ko waaye kan li yakun sayruka kon nag sab dox na nekk inda qawlihi la yàlla wax ne fattaqullah mastata'tum na ngeen ragal yàlla kem kàttan kon jaam ñi itam kem kàttan na nga ko ci def fa ala haddi qawli sallallahu alayhi wa sallam la yonente waxoon ne ida amartukum bi amrin faf'alu minhu mastata'tum wa ida nahaytukum an shay'in fattahu lu ma leen digal na ngeen ci def loo leen man kon jaam ñi itam ci boor boobu rek nga koy nga ciy doxee yow wa uhadhiruka maa ngi lay moytondiku loo bima sami'ta min al xususiyati allati u'titaha maanaam ci looy dégg ci jagle yi nga xam ne yàlla defal na la ko en tant que ku yilif nga xam ne yaa fi toogal sunu borom min fadlillahi ci ngëneeli yàlla nga nekk foofu rek maan di bàyyi xel ni la yàlla defee kilifa ni nga nekkee buur yaa moom lépp yaa sañ yaa man yaa nangam rek ngay def loo neex fala ta'man makrallahi bul wóolu sañ-sañ sunu borom noonu nga jàppee ne foofu noonu foofa la foofu lañ lay duma dégg nga fii xaalin min al ahwal yàlla moo wax ne falaa yamanu makrallahi illa al qawmul xaasiruun nit ñu perte ñi rek ñooy def loolu ndax fa inna lillahi yàlla nag am na min waraai xususiyatihi ci gannaaw jagle bu mu defal jaam makran sañ-sañ bu mu fa dëxëñ li muy nekk maanaam ak jagle loola mën naa nekk lu lay gaañ itam nga xam ne yu aaxidu biha abdahu biha min haythu la yazunnu fi ko jaam bi foogewul foog ne fii lay baaxee foofu la ko yàlla di yàqe wa in kaana min dawil xususiyati doonte kooko dafay nekk ci borom jagle yi wa usika kon maa ngi lay dénk bi du'afaa yi min al xalqi ñun néew doole ñi ci askan wi na nga leen bàyyi xel fa innahum mahallu nadarillahi min xalqihi ndax ñoom ñooy palaasu xoolin sunu borom ci jaam ñi yàlla di teg bët mooy ñun néew doole ñi ka leen di bàyyi xel nag ci njiit yeeg buur yeeg yooyu kooko yàlla daf koy teg place fa ala qadri i'tinaa'ika bihim ni nga leen di bàyyee xel rek ñoom jaam ñi tartafi'u rutbatuka inda allah sa daraja itam noonu lay kawee fa yàlla wa usika bil mazlumina maa ngi lay dénk itam ñi nga xam ne dañ leen a tooñ yow yaa yilif waaw wa usika bil mazlumina maa ngi lay dénk ñi nga xam ne dañ leen a tooñ ñoom itam nga taxaw ci seen xàq bañ mën cee jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp ku yàlla jox nguur way aajo yi taxaw pour ñu fajal leen seen aajo nga làqatu leen wax ne sa yoon néew ci yàlla daf lay làqatu yow itam maanaam loo am ci soxla ci sunu borom du faju léegi daanaka foofu la risaale bi jeexee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu